jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. mbokk Sénégal maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen xamal ni waxtu bi may wax ak yéen ñu ngi séentu élection bi fal président de la république ñu jàpp ko ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci at mi ñu nekk fan yi yëpp nag réew mi am na lu bare lu fi xew ci ay tolof-tolof ci wàllu élection bi ak processus électoral mu juddu ci loolu benn xiiroo ci diggante pencu ndaw réew mi ñu tuddee ko assemblée nationale ak tribunal bi nga xam ne mooy tribunal bu kawe bi ñu tuddee conseil constitutionnel te moom moo war a saytu élection bi moo ko war a contrôler ñaari féewaloo yooyu nag ci diggante ñaari institution yu mag dafa indi lu bari lu mu indi ci réew mi ak ay jafe-jafe ci wàllu élection bi ndax indi na xel ñaar wala boo xel mu tey selon ñi nga xam ne dañu jàpp ne nañu saytoo seeni mbir jaarul ci yoon ginnaaw loolu assemblée nationale bi jàpp ne donte am na loo xam ne jàpp nañ ne jarul wala sax wax nañ ba tudd wàllu ger du ñu ne am na waaye nit ñi wax nañ ko jëmale ko ci tribunal bu mag boobu ak ña sa nekk wala ñenn su ña sa nekk muy loo xam ne lu doy waar la lu Sénégal mosul xam assemblée nationale woote ci bésum fanweeri fan ak benn weeru janvier bi ñu nekk taxawal commission buy def enquête ñu tuddee ko commission enquête parlementaire ngir war a mën a leeral ni nga xam ne noonu la mbir mi doxee ca biir conseil constitutionnel ba ci wàllu candidature yi kan moo war a jàll ak kan moo war a jàll loolu nag ba mu amee conseil constitutionnel itam bi nga xam ne charte réew mi daf ko jox ay pouvoir ci wàllam moom it bind na bataaxalam ñoom juróom-ñaari juge yi nga xam ne ñoo ko séq wane ne conseil bi dàq na kàddu yooyu ñu yëkkati ak tuuma boobu ñu yëkkati jëmale ko ci ñenn ci ñoom te it wane nañ ne lépp lu ñu liggéey ñoom ci yoon lañ ko teg waaye bëgg nañu tuuma yooyu ñu leeral ko leeral boo xam ne it dafay respecter charte réew mi respecter it lii ñu tuddee séparation des pouvoirs mooy pouvoir bu si ne yoon moo la jox say prérogative say dogal ak fi nga xam ne fa nga war a yem waaye keneen tam mën a ñëw dugg ci loolu nag bi mu amee te lépp jëm ci élection bi mu am leneen lu ci yokk depuis barki démb lu ñëw gën a teeyal xel yi muy ñu gis ne candidat kat si ñu jàppoon ne ñoom ñoo war a dem ci jongante bi am na ci koo xam ne ndekete yow moom am na beneen nationalité kon lii constitution bi wax ne képp kuy wut réew mi waroo am beneen nationalité bu dul bu Sénégal gis nañ ne kon loolu tam nërmeelu na ci cas bi nga xam ne moom la ñu gis barki démb te may fàttali ne mu amoon candidat buñ ci génnee ndax waxoon ne dafa am ñaari nationalité yooyu nag mooy li nga xam ne moo fi xew te nara indi jiixi jaax ci élection bi ni mu nga tëddee nga xam ne dafa war a nekk élection boo xam ne dafay leer te ñu ànd ci loolu bi loolu amee assemblée nationale toujours ñëwaat na bind ma bataaxal ni nga xamante ne noonu la ko seen charte waxee ñu tuddee ko règlement intérieur xamal ma ne kat benn groupe parlementaire déposé na beneen loi bu bees proposition de loi la buy bëgg soppi benn article bi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu date élection ñoom assemblée nag bu ñu amee sañ-sañ boobu ñoom faaw ñu laaj jël bataaxal yëgal président la fay xew bi ma jotee bataaxal bi dajale naa consultation seet président assemblée nationale ñëw na seet si moom ma waxtaan ci ak moom waxtaan ci ak premier ministre waxtaan ci ak présidente
bu haut conseil bu collectivité territoriale waxtaan ci ak président bu conseil économique social et environnemental waxtaan ci ak président bu conseil constitutionnel ndax booy xool ginnaaw cour suprême muy tribunal ñooñu ñooy constitution ñooñu ñooy institution yi nekk ci biir réew mi ginnaaw ba ma waxtaanee ak ñoom nag wax naa assemblée ne dégg naa li ngeen wax jot naa seen bataaxal kon seen liggéey mën ngeen ko continuer ginnaaw nag ñoom assemblée ñu ngi toog jamono ji di saytu ak dugg ci procédure jël naa décret bi nga xam ne moom mooy ajandi décret bi woote woon ne élection bi le 25 la doon décret boobu jël nañ ko tey mu nekk décret bu ñu signé tey ji ci bés bi ngir ajandi ba xam assemblée nationale lan moo fay génnee ginnaaw bu ñu paree seen liggéey li mu si bëgg a yokk nag mooy mi nekkuloon lu ñu sóoraale newuloon li ñuy xaar waaye may feddali kàddu ya ma yëkkati woon fii ci seen kanam ci ñetti fan ci weeru juillet at mi ñu génn daaw di xamal leen ne élection bii di ñëw fas yéene wu ma nekk ci candidat loolu dama koy biralaat tey ji te ci gën a taxaw bu loolu weesoo it wala di xamal ne dina ubbi jaar bu bees boo xam ne bu lu dul yàgg ngir réew mi ginnaaw jafe-jafe yi ñu dund at yi ñu fexe ba dajale réew mi ci jëm ci élection boo xam ne bu leer lay doon élection boo xam ne tam dinañ ko ubbi ba du am benn xàjjale dinañu waxtaan ci kujje politique bi ba nga xam ne tam lépp li ñu war a wut ngir nu ñuy séparer candidats yi nekk loo xam ne ñëpp dinañ ci ànd loolu dina permettre itam réew mi ñu apaiser ko maanaam indiwaat fi jàmm ju gën a yaatu ba lépp luy jafe-jafe lu jëm ci wàllu jàmm ak ci wàllu ay jafe-jafe ñu dindi ko te lu dialogue bi moo koy def kon loolu la bëggoon itam xamal leen ne dinaa ko tali fan yi di ñëw ndax lépp lu ma yitte rek mooy Sénégal nekk ci jàmm nekk ci sutura ngir suñu réew mën a jëm kanam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam